tey rek ñu ko baaxoo defee tey ñëw ci beneen tomb bu am solo tomb gént bi dañu fas yéene waxtaanee unku nag bokk na ci xeetu bàyyi ma yoo xam ne dañuy faral di dëkk ak doomi aadama yi seen néeg yi way laa ci yenn barab yoo xam dañu fay baaxoo di nekk. Unku nag bàyyi ma la boo xam ne lu ci ëpp luy dox bëccëg guddi la ëpp lu muy dox saa boo gisee unku bëccëg rek jégal ni ñàkk na pexe moom nag bàyyi ma la bu doy waar nag bàyyi ma la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe woon na ndigal képp ko gis ci barab nanga ko rey ndax bàyyi ma bu bari ay gàllankoor yi nekk ci moom la moo tax tey ñu fas yéene leeral gént gi waaye balaa ñu dugg ci gént gis unku foofu ñu leeral njariñ yi nga xam ne ak danger yi nga xam ne unku da koy faral di def ndax donte loo gis nag lu am safaan lu ne am na njariñ nag waaye unku ci gént ak budul gént yëpp unku ay loraangeem moo ëpp ay njariñam kon loolu it baaxut unku nag daa am ay feebar ak ay tooke yu bari yu nekk ci moom ndax yenn saa yi nga dégg sax nit di tooñ nit nan ko ngéntal diw unku sawoon ci laax bi unku dafa bari ay posen yu nekk ci moom rawatina lu aju ci wàllu am tuur ndoxam kon unku lépp lu mu tuur ndox nit lekk bu góorgóorlu wu dëgg ak faatu mën na cee topp ndax ay posen yu bari yu nekk ci moom ci misaal yenn saa yi gis image yoo xam ne unku day dugg ci ab dex wala géej ci benn wàll mu naan fa bàyyi ba bu fa naan ci saa si da ngay yëg ne day manifesté wu ci moom ba mujjee dee unku nag day faral di ñëw fu lëndëm di fa nekk fu bari ay bagage ci bari saa ba fa ñëwee dafay nekk bari na ay tooke ak ay feebar yi nekk ci moom yoo xam ne ku ko mën a wattandiku nga wattandiku ko bu baax a baax moom nag am na yu mag a mag nag yu mag a mag yu ci bari ci àll lañu nekk yu ci ndaw ndawaan nag ñu nekk ci kër yi ci néeg yi ak foo xam ne daa bari ay bagage wala ñu ëpp lu ñu nekk koo xam da nga gis unku sa kër nag bëgg mu jóge fa bokk na ci yi nga xam ne mën na la cee dimbale soble nga xool ne barab bi unku dafay jaar nga teg fa soble wala huile bu dee bi di nekk ci oto yi nga jël ko wis ko fi muy jaar bokk na ci la mën a musal ci unku ba tey bokk na ci la mën a musal ci unku nga fexe wut nen ndax unku moom daa bokk ci bàyyi mi nga xam ne jaan da koy rëbbu daa ragal jaan lool moo tax foo teg ay nen unku dootu fa jaar ci xott nen kese teg nen ba xott nen kese nga jël ko teg ko fenn unku dootu jaar ci foofu kon unku bàyyi ma la ci bàyyi ma yi waaye bàyyi ma la boo xam ne lu ci ëpp ay loraange ak ay feebar yoo xam ne da koy faral di jox doomi aadama yi moo tax moom baaxut moo tax ku ko mën a wattandiku na nga ko wattandiku ku ko gis daal moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe woon na ndigal ñu ray ko moom it bokk na ci waral ndaay da ngay jékki-jékki dégg naan àllub sàngam day tàkk te xamul lu ko taal unku da koy def unku day fekk luy tàkk tuuti mu jël ko tasaare ko moom beneen picc boo xam ne xeeti bàyyi ma yooyu ñoom fu daay am dañ koy yokk waaye duñ ko wàññi kon unku ay jafe-jafe ak ay gàllankoor ëpp lu muy indil doomu aadama moom nag gis ko ci gént lu ci ëpp ci wàllu seytaane lay doon nag waaw baaxul nag moom ci gént gis unku danay waral ay jafe-jafe ci wàllu seytaane wala rab koo xam nag dangaa gént unku gis mu lay dàq nga gis ponk la maami unku mu lay dàq soo mënee wattandiku bu baax ci li ngay dugg wala ci li nga nekk ndax yëgal ni loolu ay pexe ak ay gàllankoor yoo xam ne seytaane moo koy def pour yàqal la ba tey bokk na ci mbir yi fekkee da ngay li si xaaral nit xam kii tawat na lan moo ko dal nga gént gis unku yëgal ne tawati seytaane tawat rab la moo ko gàllankoor ba tey bu doon koo xam ne da ngay wut dara bëgg koo jot nga gént gis ay unku yu bari yëgal ni bu dee looy lijjanti boo ko seqal nit ay war mën na ci am bi ci desaat tamit mën na indi ay gàllankoor wala ay jafe-jafe ci li nga xam ne danga koy sàkku ba tey it bokk na ci unku wàllu seytaan lépp lu muy tegtale ci wàllu gént ak wàllu ay jafe-jafe ba tey it ala kulli xaalin koo xam ne gént nga unku am na ci ñoo xam ne gént ko danay tegtal ay tawat joo xam ne mën naa metti lool ba jaaree ci wéré di yaram mën na koo tegtale ba tey it bu dee koo xam ne dangay am looy dugg pour bëgg koo seq ak ay nit nga listixaar gént unku yëgal ni ki ngay seqal wàllu teraanga boo góorgóorlu dëgg mën na laa war wala mën na laa indil jafe-jafe
ba tey it koo xam ne yàlla daa nattu ak njabootam sori ko lool benn mu tàqali ko njabootam xamatuñ fu nekk mu doon ñaan yàlla njaboot gi ba xam ñu ci jàmm wala nekkuñu ci jàmm mu gént gis unku loolu dana wane ne njaboot googu muy xalaat li ci ëpp ci ñoom guddi yuñ toll nii nekkuñ ci jàmm ñu ngi ay xat-xat wala ay jafe-jafe ba tey it koo xam ne day listixaar lu aju ci wàllu borom kër mu gént gis unku loolu dañuy xamal ne bu dee am na ku koy ngoro dëgg bu mooy kooku mën na ko yóbbee ci ak mooy yàlla wala mën na ko dugal ci ay jafe-jafe ba tey it gént unku yu bari sa kaw yaram loolu dana wane jikko ju ñaaw nit koo xam ne yor na jikko ju ñaaw joo xam ne day faral di jëflanteeg nit ñi leen wan lu baax fekk na lim làq ci biir ak li nekk ci kaw du benn ay jikkoy naafeq dana koy tegtale ba tey it jigéen joo xam ne day listixaar lu aju ci wàllu borom kër mu gént di dàqi unku loolu dana koy waral ne danay dugg ci ngoro goo xam ne boo moyut sëy mën na cee bañ am loolu it baaxut ba tey it koo xam ne daa tawat gént ay unku yu bari sam ko ci yaram bi loolu danay wane ne tawat boobu njabar dana koy def ba tey dana wane ne aji tawat ji mën na cee jaaree faatu moo tax nekkut loo xam ne gën na ba tey it bokk na ci gént unku koo xam ne daa faatu gént gis ko unku di ko dàqe loolu day wane ne aji faatu ji danay wane ne seytaane bi nekk ci àdduna seytaane moo ko mënoon lool daa toppoon bakkanam ba doon dugg lu war dugg te danay wane fi mu nekk mu ngi fay jànkuwanteeg ay fitna koo xam nag dangay def tasxiir mooy nit koo xam ne dalaa sonal nga bëgg yàgg suñu borom tàggatal la ko nga def ay ñaan ba tëdd gént ray unku yégal ni tasxiir bi nga doon def yàlla sottal na ko ba tey it bu doon ko nekk ci ay xat-xat wala jafe-jafe nga gént ray unku loolu dañ lay xamal ne xat-xat yooyu nga nekk wala jafe-jafe yooyu nga nekk yàlla suñu borom dana ci musal ba nga mucc ji incha allahu rabbi ba tey it gént di lekk yàpp unku moom baaxul ndax yàpp unku gént di ko lekk day war nit koo xam ne toggoon ay bàkkaar yu bari wala nit koo xam ne ci wàllu liggéeyam mu ngi ci def ay njuuj njaaj wala di ci def loo xam ne dañ koo tere moo tax nekkut loo xam ne gën ala kulli xaalin ba tey it gént unku danay waral njabar ci misaal nit koo xam ne daa am ay tawat mu bëgg a xam ba xam dañ koo liggéey wala liggéeyuñ ko danay wane ne mu gént gis ay unku loolu danay wane ne gàllankoor bi ko dal njabar dana ko ko teg ba tey danay wane ne tawat seytaane dana koy def ndax unku bëri waa na seytaane li muy soppaliku di ko nuróol kon ala kulli xaali gént unku lu ci ëpp day tegtale wàllu seytaane waaye day tegtal aju ci wàllu njabar waaye day tegtal ay jafe-jafe ba tey it gént unku dana waral bu dee ku nekk jafe-jafe ci wàllu sëy gént ay unku di ko dàqe loolu dana wane ne ay nit a ngi dox ci wàllu sëyam bi pour yàqal ko wala ay nit taxaw nañ pour rambaaje pour yàqlu aju ci diggante moom ak borom kër moo tax ala kulli xaalin tamit côté boobu nekkul lu gën incha allah rabbi kon ba tey gént unku sa biir ni baaxut loolu day tegtal seytaane wala di jëflante koo xam ne jikko jum yor baaxut jikko ju ñaaw wala jikko joo xam ne pourtant mu ngi lay wan loo xam ne bokkut ak lim làq ci biir kon yooyu yëpp ay xeeti gàllankoor ak ay jafe-jafe waaye daal li ëpp ci wàllu gént moom unku gént ko moom baaxut ndax tout le temps ay problème lay tegtale tout le temps ay jafe-jafe lay doon tout le temps mbiru seytaane lay doon tout le temps ay mbiru rab donte unku am na ay njëriñ yoo xam ne nag nekk na ci waaye bëriwul nag waaye nag lu ci ëpp ci wàllu gént nekkut loo xam ne di ko gën unku di ko gis ci kër sax ci biir gént day tegtal mbiru seytaane kon di ko gént sa biir kër dana wane ni say kër seytaane jugu fa te dana bari ay gàllankoor yoo xam ne mën na ko am sa biir kër kon ala kulli xaalin li ay takk-takk wala ay tegtal yu am solo yu mot a bàyyi xel ci gént unku ñoo xam ne day faral di gaar ñenn ñi kon unku gént ko lu ci ëpp baaxut. bul fàtte abonné bës kolos bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.